ngi sant yàlla ñoo ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu wàcce suñu topp ki nga xam ne moo gën a ràññiku ci mbindeef yi muy ab wàccuwaay boo xam ne wàccuwaay bu miin la waaye mooy buur bi nga xam ne moo ñu tere ñuy toggoo ay biddaa ak mbooleem loo xam ne dañ koo sos ci diine te bokku ca mooy buur bi nga xam ne moo ñu digal ñu topp sunu yonent Yàlla Muhammad ci wépp waxtu waaye mooy buur bi nga xam ne moo dig teraanga ak tedd nga ci gaal yi nga xam ne dañoo teg seen tànk ci sunu yonent Yàlla Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi noo ngi koy ñaan moom yàlla mu defal ñu li ñuy wax kamaalal yaqin mooy kóolute gu mat sëkk waaye noo ngi koy ñaan it mu dimbali ñu ba suñu dund bañ a jeex ci ay mébét yu gudd ak ay néegal di xaare jaamu yàlla ay waxtu mbokk yi suñu waxtaanu tey dañu koy sof ci suñu waxtaanu ajuma ji ñu génn ñu ngi tolloon ci di waxtaan xew yu bees yi nga xam ne dañ koo xewal ci diine ji muy ay nit ñoo xam ne dañuy lekk ba suur naan ba màndi tëdd nelaw yow rek xëy daal di mën ab yonent yàlla la yàlla mu yónni ci jaam yi léeg-léeg ñenn ñi xëy ne ñoom ñooy yonent yàlla Isa ndax sallallahu alayhi wa sallam kat moo ñu xabaaroon ne ca mujjug jamono Seydina Isa dana del siwaat jamono am ci ñoo xam ne dañuy xëy ne ñoom ñooy Seydina Isa am ci ñoo xam ne dañuy lekk ba suur naan ba màndi tëdd nelaw yow daal ne dañ leen yenke woon dañ leen ilham ne ñoom ñooy imaamul mahdi mi nga xam ne yonent yàlla Muhammad xabaaroon nañu ko ne dana ñëw ci mujj jamono yooyu yëpp di ay caaxaan di ay poson bilaat yoo xam ne nit ñi dañ koy sos réew mi it ci niñ ko daa waxee rek di réew moo xam ne lépp lu fi nit woote ñu wuy si na la ngay woote lu mu juunu du tey nit ñi wuy si na maa ngi doon waxtaane ci mbokk mi nga xam ne nee na moom mooy imaamul mahdi te waxtu bu nekk muy génn di wax wax yu rëy ay taalibe yi te daanoy jël te diine du loolu diine moom képp koo xam ne ñëw nga woote ci dara la ngay woote danga ko war a indil ay firnde te waxtaan nañ ko ci àjjuma ji ñu jàll Seydina Muhammad kat Makka la gane jamono fa la yoroo fa la màggi ba xëy am ñeent fukki at waaye keroog ba mu xëyee ne yàlla ma yónni ci yéen inni rasulullahi ilaykum yonente bi yàlla laa lu nekk dañ na ko ndax la loo fi juddoo màgge fi yaroo fi defe fi lépp tey xëy ne ñu yàlla ma yónni te indi loolu ay preuve yi tegtal ne ñu yàlla la yónni moo tax damay faral di wax ne nit ñi nañ yeewu nit ñi di woote mbooloo xëy ne man ab yonente bi yàlla laa waaye bul na yonente bi yàlla laa rek nit ñi daal di daw topp la xanaa ginnaaw nee nga yàlla la yónni kay war ngaa xam lu nit ñi xamut war ngaa mën lu nit ñi mënut yonente yàlla Muhammad waxloo nañ ko mbëtt waxtaan nañ ko ci àjjuma ji ñu kàll mbëtt mu dee ñu ne ko waxloo ko te ko ko waxloo dana ko saa su la mbëtt mi gëmee rek ma gëm la rasulullahi dekkal mbëtt mi ba noppi laaj ko ne ko ban buur ngay jaamu mbëtt mi ne ko yàlla mi bind asmaan ak suuf laay jaamu mu ne ko man maay kan mu ne ko yow yaay rasul rabbil alamin yaay yónnente borom bi ne fi yonent yàlla Muhammad mooy waxloo nañ ko sax garab ndax toog na di waaraate benn aaraab yu ñëw ci moom ne ko man day inni aslamtu waaye nag fa arini shay'an azdaadu bihi yaqina mu ne ko man day jébbalu naa tuub naa dugg naa ci sa diine ji di lislaam gëm naa ni yàlla lu yónni waaye nag damaa bëgg nga dolli sama yaqiin sama kóolute damaa bëgg nga wan ma luy gën a dëgëral sama kóolute ci ne yow yàlla lu yónni yonent yàlla Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi daf ko laaj ni ko loo bëgg mu wan la ko mu ne ko damaa bëgg nga woo garab gee mu ñëw fekk si fii nga toog bu fekkee ne yàlla la yónni mooy odon
tilka shajarati fal tatik wal garab gi mu ñu fekk si la xam nga lu ko rasulullah wax dafa wax ne ko izhab fad'uha demal boo demee nga woo ko ne ko wuyu yonent yàlla waaja ñëw fekk garab gi taxaw mu ne ko yow garab gi wuyul kee ne yonent bi yàlla la garab gi daal di buur jëm ci ginnaaw ren yi nekkoon ci suuf yi féete woon kan yi ko féete woon kanam jóg génn mu daal di buur wuti kanam ren yi féete woon ginnaaw deqati ku génn mu buur wuti ndeyjoor ren yi féete woon càmmoñ génn mu buur wuti càmmoñ ren yi féete woon ndeyjoor génn mu ànd ak ay ranam di jëre ko ba ca kanam yonent yàlla Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi mu daal di agsi ne assalaamu alayka ya rasula rabbal alamin maa ngi lay nuyu yow mi nga xam ne yaa ngi yónnente borom mi ndéef yi moom garab gi rek mooy wax ak yonent yàlla Muhammad arabi yu ba daan ne ko hasbi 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 ne ko doy na sëkk doy na lii doy na sëkk preuve ci ne yàlla lu yónni ndax lii ku yàlla yónni mënoo ko yonent yàlla Muhammad ne garab gi dellul fa nekkoon garab gi di waaxuwaat di diiri ay renam ba yegg fam sappe woon mu daal di sampaat aw taatam ci biir suuf si daal di mel na melaatoon waaye mbokk yi ñii taxaw di wër ne yàllaa leen yónni di wax ay xëy bu ak i karamaat te nit ñi kenn du ko wedd nañ leen wax lu ay garab ku fi ñëwati ne yàlla mu yónni nañ ne la wool garab gii mu ñëw ñu laaj ko ba xam ndax yow yàlla la yónni wala déet parce que ku yàlla yónni ku nekk waxloo garab waru la tëj ndax Seydina Isa kat ci waa banu Israël ba mu ñëwee ne yàlla mu yónni dañ ko doon dekkiloo ay néew sax muy fekk néew yi ci seen bàmmeel di leen dekkiloo néew yi di wax mu delloowaat leen ci biir bàmmeel gi loolu moo doon am de kon bépp yónnent boo xam ne yàlla mos na laa yónni boo ñëwee saw xeet dañ laa war a laaj say preuve mbokk mii may waxtaan maa ngi ko dégg muy wax ne am na sama taalibe bi boo xam ne génn na àdduna ma ñëw ca denc ba nee na bi ma ñëwee ba ñu agsi ba jullee ko ba nag boor koo dugal ci biir bàmmeel bi nee na gis naa yonent yàlla Muhammad mu ànd ak cheikh diw maanaam sëriñam ñu jóge ci kaw asamaan biñ ñëwee wàcc ci biir bàmmeel bi nangu néew bi dugal ko ci biir bàmmeel bi nee na ma gis leen ñu daal di duggaat bañ suulee néew bi ci biir bàmmeel ba pare ñu daal di àndaat bokk ak néew bi dugg ci biir bàmmeel bi nit ñi daal di sarxal yu xaloo waaw loolu mu wax lan moo koy prouvé yow da ngay xëy rek ne da ngay jàkkaarloog yonent yàlla Muhammad di gisanteeg moom nii ni ma lay gisee yow mi nga xam ne yow laa jàkkaarlool nit ñi sarxale daal di yóbbu loo tax yonent yàlla Muhammad ma nga bar sax képp ku demut bar sax mënoo koo gis kon ku taxaw ni maa ngi koy gis dañ laa war a laaj ay preuve mbokk yi réew yi caaxaan yi dafa bari xëy ne may yonentu yàlla nit ñëpp buur ñëw fekk si la ngay wax ay xëyb di wax ay karaama nit ñi di yuuxaloo ak sarfal xam nga xëy yow ne biig ci yàlla laa fanaan maa ngi moom ñoo bokk toog gis naa malaka sàngam loolu dafa yomb ku koy weddi loola ku mu ci doomu aadama yi mën na ko ku mu neex ku nekk mën nga xëy ne gis naa yàlla bi wala nga xëy ne gis naa yonent sàngam bi wala nga xëy ne dem naa ci asamaan yi bi loolu ku nekk mën nga ko waaye nag képp ku taxawati ne bu guddi jotee damay dem ci asamaan bi dañ laa war a indiloo ay preuve nga indi ay preuve yu tegtal ne yow asamaan ngay fanaan wala bu fekkee ne mën ngaa gis yàlla it nga indi ay preuve yu tegtal ne yow yaa ngi gis yàlla mbokk yi caaxaan yi bari na lool jaamu yàlla bii nga xam ne toog na ne ki bind asamaan ak suuf nit la am na tur amul sant daal di laaj taalibe yi ñu ne nu mu sant ñu ne ko nangam la sant daal di koy wax aw sant boppam nit ñëpp yoo xaloon daal di sarfal nga xam ne dañ ko bëgg a wane ko yow yaa yàlla yaa bind asamaan ak suuf te fekk du dëgg ñoom ñu naan ko yaa bind asamaan ak suuf xam nañ ne moom bindut asamaan bindut suuf allahu xaaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakiil mbokk yi lépp lu ngeen gis ci asamaan mbaa ngeen gis ko ci suuf mbaa ngeen gis ko ci diggante asamaan ak suuf mbindeefum yàlla la lu dul yàlla du yàlla mbokk yi allahu xaaliqu kulli shay'in suñ borom nee na lépp lu ngeen mën a gis lu mu mën a doon man yàlla maa ko bind allahu xaaliqu kulli shay'in te wa huwa ala kulli shay'in wakiil suñ borom nee na lépp lu ngeen mën a gis rek ci sama ngëb bii la nekk man yàlla
suuf si kenn moomu fi dara kenn amu fi dara lépp yàlla ko bind moo bind asamaan ak bind suuf sa taalibe bi toog di sar xolle naan na axa kay yaa ngi yàlla bokk sant yaa bind asamaan ak suuf ndax ki bind asamaan ak suuf nit la te yow la waxuñ la dëgg ndax li tax waxuñ la dëgg mooy ñoom ñi lay wax ne yow la xam nañ ne am nga ndey xam nañ ne am nga baay te dafa jomb ci yàlla muy am ndey ak baay suñ borom lam yalit moom du jur kenn te loolu mi ngi ci suratul Ixlaas ñun ñëpp jàng nañ gis nga nit mënta jaamu yàlla jaamu guñ nangu te amul tawxiid ju set wecc ci xolam képp koo xam ne tawxiid leerul ci sa xol mënu jaamu yàlla jaamu guñ nangu nit dafa war a defar pas-pasam dafa war a defar aqidaam nga door mën a jaamu yàlla ñu nangu mbokk yi kurut yàlla du yàlla lam yalit suñ borom du jur te yow ki nga ne yàlla nga xam nga woy juróom bu góor xam woy juróom bu jigéen waaye kon xam nga ne du yàlla ndax suñ borom lam yalit kooku kenn juru ko suñ borom walam yulat suñ borom jurul kenn walam yulat te kenn juru ko te koo ne rek yaay yàlla xam nga ne xam bàyyam kon du yàlla koo ne yaay yàlla yi xam nga ay doomam te suñ borom du am doom képp koo xam ne nee nga ko yaay yàlla xam nga a soxnaam wala boog nga xam ay soxnaam te suñ borom mattaxasa saahibatan wala walada suñ borom nee na man du ma denc soxna ba di ca am ay doom te yow ki nga jàkkaarloo ne ko yaay yàlla yaa bind asamaan ak suuf moom xam nga doomam xam ndeyam xam baayam xam soxnaam kon du yàlla ndax suñ borom du am doom jurul kenn juru ko te du am soxna bu di ci am ay njaboot nee nga maa bind asamaan ak suuf yow mi say taalu bi naan la axa kay di la ci dimbale naan la yaa bind asamaan ak suuf ngay doomu aadama joo xam ne da ngay gëmmantu ni ñëpp di gëmmantu di nelaw di yow te suñ borom laa ta'xuzuhu sinatun wala nawm suñ borom ngëmmantu du ko jàpp ba muy nelaw suñ borom du jeyox du dajant te kii nga ne yàlla la léeg-léeg da ngay ñëw ci moom ñu ne sëñ bi dafa sonn fatu na day dal suñ borom du dallu parce que du sonn yow ki nga ne mooy yàlla moom mi ngi tëdd di nelaw yow yaa ko tëj yaa tëj buntam léegi ay taal yu ñëw di ziar si nga ne leen sëñ bi day nelaw day dallu ba noppi ne ko yaa yàlla yuy nelaw suñ borom du nelaw laa ta'xuzuhu sinatun wala nawm suñ borom du gëmmeentu bay nelaw du dajjant suñ borom du jaayox mukk kii nga ne mooy yàlla te moom day feebar bu feebaree dem ca docteur bi diagnostiqué aw yaramam ne ko tawat sàngama la dal bindal ko ordonnance mu dem ci pharmacie ba jënd ordonnance bi indi ko ci docteur bi mu ne ko lii de ci naan suba ngoon lii de ci naan suba bëccëg ngoon lii bis bu nekk benn yoon mu dem bu ko sëñ bi ne bàyyil xorom da koy bàyyi bu ne ko bàyyi diwlin guddi da koy bàyyi bu ne ko bàyyi sukkar da koy bàyyi lépp lu mu ko wax ci ay régime alimentaire da koy bàyyi nga ne mooy yàlla bu doonoon yàlla dana tawat dem ci docteur mu seet ko bindal ko ordonnance mu dem ci pharmacie ba jënd ordonnance ba di ko naan ba nag seytaane bi naan la yaa bind asamaan ak suuf ngay bàqu di fëgg sa dënn te asamaan ak suuf seytaane bi xam ne fi nga ko fekk seytaane bi xam ne fi nga fekk suuf si fi nga fekk asamaan xam say waajur xam say doom xam say soxna ba noppi ñu naan la yaa bind asamaan ak suuf nga ne ah kay di fëgg sa dënn loolu fii ci Sénégal rek lay xewe waaye mën na réew mu ko nit waxee woon dañu dagg sa bopp ak sa baat maa bind asamaan ak suuf maa yàlla bokk sant li mooy lan ñu ne la yaa bind asamaan ak suuf te say taalibe wóor na ne bis dana ñëw nga dee suñ borom hayyun laa yamut buur la boo xam ne day dund te du faatu mukk allahu ayatu kursi ñun ñëpp ko mokkal allahu moom yàlla laa ilaha illa hu amul benn buur bu dul moom alxayyu mooy buur bi nga xam ne day dund gu amut gu tàmbaliwu fenn alxayyuum mooy buur bi nga xam ne day dund gu amutu ak waaw kii nga ne yàlla la moom xam nga ne daa judd ni ñëpp juddoo jaar ci nàmp ñu nàmpal ko bi mu mënee toog jàng toog ni ko ñëpp defe
ba mu mënee toog mu tàmbali di jàng raam ni ko ñëpp dox defe ba mu mënee raam mu tàmbali di jàng di jàppalu di yëkkatiku di jàng dox ba mën a dox di dox di daanu ñu di ko yëkkati naan téye leen xale bi mu jaar ci loolu lépp ba xëy magum jëm doon magum jëm daal di taxaw ni ma bind asamaan suuf nit ñi di soppale. waaw yàlla moom dana jaar ci diggante ñaari wayjur di nàmp di raam di jàng dox di digoo ko daanu boo matee fer ñu bu la feral ñu ne la yaa bind asamaan suuf wa maa xadarullah xaq qadri suñu borom nee na kenn joxuma sama gëdd ndax buñ ma joxoon sama gëdd duñ fekk sama jaam boo xam ne maa ko bind ñu di ko jox sama place. mbokk yi caaxaan yi nañ ko bàyyi te yow nañ yow jot na de koo xam ne ni mu juddoo nga juddoo fi mu jaar nga jaar muy lekk ngay lekk muy naan ngay naan muy nelaw ngay nelaw muy gëmmentu ngay gëmmentu muy feebar ngay feebar muy sonn ngay sonn muy mer di bét yow it ngay mer di bét muy jaaxle di banque maa ngi gis moom waa jooju ne moo bind asamaan ak suuf ñu di ko génneel benn vidéo boo xam ne te jamono yële ca ginnaaw la ko defoon boo tawoon ay taalibe di waxtaan naan wéef lu baax la muy transfert d'argent bi ngeen xam wéef naan wéef lu baax la dee leen wéefante nekk wéef day seral xol ñu génnewaat ko di ko wanewaat ci internet bi naan wéef leen suñu yàlla ji waaye nee na wéef baax na de waaw kay parce que démb yaa ne woon dee leen ma wéef yaa ne woon say taalibe ba dee leen ma wéef ndax wéef day seral xol day saafara jàngoro dee leen ma wéef tey nga taxawaat ne ma bind asamaan ak suuf moo tax ñu génn sa waxi démb ne la yàlla joo xam ne nee na daa bëgg ñu di ko wéef subhaanallah si bokki réew mi bari caaxaan trop yàlla lu mu doy wéef moo tax suñu borom nee na yaa ayyuha nnaas antumul fuqaraau ila allah wallahu huwa alganiyul hamid suñu borom nee na yéen nit ñi na ngeen xam ne yéen ñëpp da ngeen a soxlawoo jëm ci yàlla képp ku yàlla bind ku nekk rek aajowoo nga jëm ci moom maanaam aajowoo nga la nekk fa yàlla waaye suñu borom moom aajowoo jëm ci kenn yàlla du aajowoo jëm ci kenn yow kay bu fekkoon ne nee nga yaa bind asamaan ak suuf te muy dëgg waroo aajowoo ku lay wéef ndax wéef moom faj sa ay soxla lañ koy jariñ lañ koy doy ba noppi nga taxaw ne ma bind asamaan ak suuf mbokki réew mi réew bu bari ay caaxaan la moo tax li ma daa faral di wax rek jot na ñu jàngal ndaw ñi te yar la ndax képp koo xam ne jàngal nañ la yar la yee la ba nga ne jar da ngay fer ay nax kenn du ko mën ndax bari na ci nit ñuy toppee di dem di topp nit ñi te bëgg lu baax rek moo leen ci yóbbu dañoo seen waa joo xam ne day woote ñu jàpp ne kii li yor lu baax la ñu dem wuy ji ko fekk na moom ab arnaqueur la day naxe waaye nag bëgg a téye nit ñi ak bëgg a téye taalibe yi nga xam ne ñoo ànd ak moom moo tax saa su xëyee wax leen wax ju rëy yoo xam ne day buur seen nopp fees dell seen bopp ngir ñu gën koo gëm gën koo bëgg loolu rek moo yóbbu nit ñi te nga gis waa joo xam ne day xëy ne ki bind asamaan ak suuf nit la te am na sant daan ne ay taalibe nu mu sant ñu ne ko nangam la sant muy sant moom sant moom ngir loolu daf ko bëgg a téye ay taalibe waaye moom ci boppam xam na du yàlla taalibe ñi naan ko yaay yàlla it xam nañ ne du yàlla ndax bis day ñëw mu faatu taalibe ñëpp xam nañ ne dana faatu te bu faatoo kat dañ ko yóbbu ci armeel bi fekk ko ci kaw fas bi summi ay yére ba mu set wecc ay jàmbur yu mu xamut ñoo koy sang ba mu set ci biir aw yaramam fépp foo xam ne loxo boppam dong moo fa daa dem loxo bu dul loxo boppam daw fa dem bu keroogee loxo yi ay jàmbur dana fa dem ñu bomb ko ba mu set wecc ay jas neer la daa sol di toog ci biir taalibe bu keroogee mètre perkal la ñuy jël lëmase ko takk ay tànkam takk ay loxoom kon du yàlla teg ko ci jàpp ñu ñëw teg ko ci kanam nit ñëpp taxaw tiim ko di ko xool ci koo xam ne dañ ko daa tëjee ko tëj bu génne nit ñëpp di sar xol ak di daanu ay xaalaki di daanu ay leer tey mi ngeen ne ñaaw tëdd nit ñëpp tiim ko te tiim ko te du yëngal benn cër kon du yàlla ñu jël ko dugal ko ci biir suuf si wax ba mu xool ñu suul ni ñuy def ni mu def yëpp noonu lañ koy def boo amee ñett fan ci bàmmeel ba day neewi ci biir bàmmeel ba ba fees del balaa bisama del si dana toj ci biir bàmmeel ba ci biir tàngaayam loolu ci lay toj waaye kon du yàlla te taalibeem yëpp xam nañ ne foofu lay mujj ba nag mu ne maa yàlla ñu sarfal yàlla ñu yàlla gindi te jubal ñu yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimiin